leneen lu dul ku ñëw mu faj aajaaj. Diop nu bàyyi la nga niroog ak les internautes de Serigne Babacar Diop TV. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. xaw na ko yaa mu'in wa bika nasta'in. di nuyu mbokk internet yi góor a jigéen mag ak ndaw di leen wax ahlan wa sahlan. Diop nu ñëw ak actualité de la semaine waxtaanee ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté di activiste ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao yoon teg na leen loxo ba place ñu leen mandat de dépôt ñoom ñaar ñëpp dañoo yëkki woon ay kaddu jëmale si ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko ban jàngat nga si am. waaw bu dee liñ ci indi boo xoolee dangay dégg ñu naan Bah Diakhaté activiste. mais Bah Diakhaté du activiste parce que activiste mooy koo xam ne. sa dëkk walla sa population walla sa peuple dañuy soxla dara nga nekk seen wet seen làmmiñ jotul nga nekk seen làmmiñ li nga xam ne mooy seen ay souffrance walla seen ay soxla nga nekk seen mindaan activiste du koo xam ne dañ koy fay ne ko saagaal diw walla yàqal diw lu bon walla yàqal dara diw kooku du activiste. bu dee keneen ki itam moom itam ku li yonent bi jàngale man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw yasmut. aw yasmut mooy su fekkee ne nit ki mënut a wax aw yiw na noppi. boo demee daal ba nga xam ne deru jàmbur bi wala ay mbiram mënoo ci wax lu baax loolu da ngay xool la gën a bon xas bi gën a bon wax ji gën a bon ndax bañ nga ko rek te bu ko teg ci daram loolu jullit du ko def waaw. macha allah Diop. Diop nga ni activiste du koo xam ni du nga koy fay pour muy saaga donc est-ce que réewum Sénégal am na activiste donc. waaw boo xoolee tey ku mel ni Guy Marius ku mel ni Abdou Karim Gueye ku mel ni bëri nañ ñoo xam ne fi mu ne ñoo ngi def rôle activiste bu nekkoon man ni ma dégg activiste ak li ma ci xam am na exemple ñoo xam ne exemplaire lañ activiste ndax tey ku mel ni Guy Marius da ngay gis ñoo xam ne am nañ ay arrière de salaire nekk ci benn usine wala entreprise wala société ñu toog ay weer fay ñu leen mu yëg na kii ñoo ngi en chômage wala am nañ problème salaire mu dem mu jaral ko mu def ay moyens ibbi plateforme am daal di def conférence de presse taxawu leen su jaree sitting mu def sitting kooku mën nañ ko tuddee activiste. D'accord. ku mel ni Abdou Karim Gueye gis nga récemment bi nguur gi door a falu am ñoo xam ne dañoo des prison ba léegi mu def moom itam def ci communication def benn wax ci bi mu ko defee ci ëllëg sa nga gis ñu génn leen kooku xam nga kon activisme bi muy def am na njariñ waaw bu ko defee loolu daal man laa jàppee comme un activiste. waaw sama sëriñ est-ce que régime bi naru nu daan waat ci piège bi nga xam ne régime Macky Sall moom la daanoo en quelque sorte mooy ku wax nga jël yóbbu kaso ku wax nga dóor ko mandat de dépôt est-ce que tey tamit régime bi war na mën teg fi tànkam. waaw xam nga tëj moom bu fekkee légalul kenn àndu ci kenn àndu ci mais tey li ñu wax ñoom ba caabi féet leen ginnaaw kenn kuñ ko wax nga jël kàddu yi gën a ñaaw gën a bon sosal ko doomu aadama wax ko teg ko ci daram bu dee dëkk bu am yoon la duñ la bàyyi nga fanaan wala nga yendu bu dee nag li fi amoon bu njëkk ñoom dañ jàpp ne moom moo fi continuer di am ba léegi nekk nga ci ñoo xam ne ñoo yor pouvoir bi ñoo yor juriste bi ñoo yor police yor gendarmerie du soo waxee tam lu mu bon du mujj fenn ñu la ciy fay nga continuer jàpp ne ba léegi loolu moo fi nekk boobaa da ngay naajowu ci erreur. D'accord. Régime bi fi nekkoon daan leen jox xaalis ndax boo xoolee nee nañ wéebam fekk nañ fa 10 millions
ay transfert yu ko ay autorité defal loolu nag moo leen encouragé ba ñuy jël lu ñaaw ak lu bon ak lu salte di ko teg ci deru nit ñi dañ xam ne loolu amatul. d'accord léegi Diop est-ce que amul benn paradoxe ndax kii nga xam ni mooy le président Bassirou Diomaye Faye waxoon na ñii nga xam ni ay lanceurs d'alerte nañu du leen war a protéger donc ñaar ñi tamit ay lanceurs d'alerte nañu muy Bah Diakhaté ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ay lanceurs d'alerte nañu te yoon teg na leen loxo. est-ce que ñeneen ñi bu subaa daanu ñeneen. non xam nga lanceur d'alerte du koo xam ne. day wàññi sutura jàmbur yi. d'accord lanceur d'alerte mooy koo xam ne tey gis na tey benn entreprise wala société wala nit ki am na loo xam ne jël na ko ci àqu état am na aminam malsaine wala yu mel noonu nit ki dénoncé ko mais yow jël deru nit ki wax ci lu bon xas ko yàq ko lu nekk loolu lanceur d'alerte loolu yàqu deru nit la lanceur d'alerte du loolu waaw. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati